sang banga Njaasaan jaajëfe baay bu la ilaha illa rek daal di xam yàlla sàkk nu ci kaw wal adam sàkk nu ci kaw amunu woon sàkk maam Adama fekk dara nekku ñun ñëpp ñuy meññ ko ci maam Adama ba àdduna jeex ñu nekk ci kaw loolu mu dinu wërsëgal dinu may jàmm dinu xool ni sant nu dara lu dul nanu ko ragal te jàmm ko ndax nee na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun sàkkuma jinne ak nit lu dul ja nga am ñu jaamu ma rek maa leen amal wërsëg maa leen amal gudd fan maa leen amal lépp ndax ba nga xamee ni da nga am ma ngi bind bani Aadama kenn fekkiwu ko de te nee na mattaxada allahu min waladi yàlla amul doom wa ma kaana maahu min ilahin idan la dahaba kullu ilahin bima xalaq bu fekkente ni beneen yàlla am na beneen yàlla am na nekk ak moom ci kaw asamaan kon ba tey asamaan yi jaxasoo la suuf yi jaxasoo na waaye benn yàlla bi rek moo fi ne benn yàlla bi rek moo fi ne benn yàlla bi rek moo fi nekk daf nu bind ci àdduna nu ragal ko bëgg ko jaamu ko li mu digle nanu ko def li mu tere nanu ko bàyyi su ko defee mooy nag ci kanam mooy bàmmeel bi nee na boo ñëwee ci bànneexu yàlla mu jëlee la fii ci bànneexam bu jeexalee sa wërsëg mu jëlee la fii ci bànneexam yóbbu la ci bàmmeel bi mooy gën a yaatu ci yow sa néeg bi nga nekkoon moo koy gën a leer moo koy gën a xeeñ xet gu neex te fa nga tëdd fa nga janoog fa nga jëm ci àjjana yal na nu yàlla wan loolu yal na nu yàlla wan loolu yal na nu yàlla wan loolu bu nu taxawee yowmal qiyaamati yowmal qiyaamati nekk na bis bu diis bu màgg bu rëy bu raglu bu ñàng lool te nee na day dajale bani Aadama yëpp la dale ci maam Adama ba kii mujj juddu mujj dee ñëpp nañu taxaw ci benn saay benn suuf jinne yi wër leen malaayika yi wër leen ñoom ak jinne yëpp sàppay malaayika yi dañuy mat juróom-ñaar malaayika bari na lool amul kenn ci yéen koo xam ni kii mun na fi ci tey jëm fenn jant bi jigee ajjana di rafet safara di tàng nit ñi nekk ci taxawaay bi xufaatun uraatun xiif mar rafle duñu sol dara xol yi ak xalaat yi yëpp da nga am ñu ko ci kaw asamaan yàlla ni leen li manil mulku yawma ana ko moom tey kenn du wuy ana ko moom tey kenn du wuy ana ko moom tey kenn du wuy mu soog a tontu boppam ni lillahi alwahid alqahar man yàlla mi force ñëpp te kenn du ma far mu ni leen ba ma sàkkee bani Adam sama njëggal ak sama laabiir ci bani Adama moo jiitu sama mer ba araamal naa tooñ ci sama bopp duma tooñ bani Adama mukk duma tooñ it keneen ni ma araamalee tooñ ci sama bopp nag noonu la araamalee tooñ ci seen diggante nga la waay gaañ yi nañu góorgóorlu ba nu tooñante yàlla araamal na tooñ ci boppam taxawaay boobu dina nekk taxawaay bu metti yàlla wannu kattanu boppam bépp yàlla wannu ak manam yàlla wannu lu mu nu mëne ak nu mu nu sàkke jaaxle gi mitti lool safara di fudd
àjjana di neex di rafet ba jaaxle gi métti ba métti ñëpp dajaloo ni tey noo daw dem ci sunu maam Adama mi nga xam ne moo nu jur nun ñëpp ndax mu ràmmunu nu daw wuti sunu maam Adama ni taluma leen ndax lu leen dal ma leen ko yóbbe ndax maa leen jur te ngeen a daw seeti Seydina Ibrahima alayhi salaam ñu daw wuti Seydina Ibrahima Khalilullah mu ni taluma leen te ngeen a daw wuti Seydina Moussa nu daw wuti Seydina Moussa taluma leen ndax li ma defanteeg bani Israël mënuma ko lijjanti nu daw wuti Seydina Noox moom la ñu jëkk a yónni Seydina Noox ni man taluma leen ndax nit ñi nga xam ni moom la ma yàlla yónni woon ci ñoom ay amalaq lañu ñoo xam ni yii seen doole kenn xamul fu mu yem defante na maam ñoom loo xam ne lii di nga maam ba ndox mi ñëw alag leen ñoom ñëpp loolu lay di jënteeg boromam ba ndox mi ñëwee doon laaj sama borom ni ko yow sama borom dangaa waxoon ni yow yow ak sa waa kër dina leen muccal ci ndox mi te am na sama benn doom bu dem ci ndox mi ma di la ko fàttali ni ko inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaqu wa anta ahkamul hakimin borom bi tontu ko ni ko yaa Nuuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun laaye boobu laay di jënti koog sama borom ba taluma kenn ñu ni tey ngeen a daw wuti Seydina Isa mi nga xam ne moom la yàlla sunu borom wax ci kàddoom di nga maam ni kun fa yakun mu nekk moom Isa yàlla sàkk bani Adama yàlla sàkk Adama amul ndey amul baay yàlla sàkk Hawa mu am baay waaye amul ndey yàlla sàkk saa'iral xalqi kulluhum ci baay ak ndey mu sàkk Seydina Isa ci ndey dong ñeenti sàkkeef yooyu la yàlla sàkk nu daw wuti Seydina Isa ni man kat taluma leen ndax man kat sama gaa ñi ma nekkaloon dañu doon wax ni da nga am man doomu yàlla la ñii di wax ni da nga am man yàlla la ñii di wax man la loolu mënuma ko lijjanti mukk di nga mam di tal leneen fu pexe ne pexe amatul lu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xaatimun nabiyyiina wa imaamul mursaliin mooy xaatimu nabiina wa imaamul mursaliin mooy xaatimu nabiina wa imaamul mursaliin te ku taxaw yowmal qiyaamati te Muhammad nekkul ci sa kanam di nga xeeb sa bopp xeeb li nga doon jaamu xeeb li nga doon topp xeeb loo doon wut maa wax loolu de yàllaa ko wax it Muhammad nu daw wuti Muhammad ni ana laha daal di teg loo xam ci boppam ni loolu maa ko moom daal di sujud taxta al arsh mu daal di sujud ci saqul arsh yàlla ni ko jógal tey du bisub sujud ñaan ma may la laaj ba ma tontu loo bëgg ci sa xeet wi dinaa ko def gestu Muhammad gestu mu gis mbooloo mu rëy mu ne mu kontaan ne xëy na ñii samay lu ma la ñu ni ko déedéet loolu kooku muy Muusaa la mu geestu xool gis ay yonent yu ànd ak ay mbooloo yu néew gis ay yonent yu ànd ak kenn gis yonent yu ànd ak kenn gis yonent yu àndal ak kenn mu ni ñu ni ko jublul fii nag mu jublu fii mu gis mbooloo moo xam ne nii kenn xamul fu mu yem ñu ni ko jublul fii mu jublu fii gis mbooloo moo xam ne nii kenn xamul fu mu yem ñu ni ko ñooñu ñaar yi ñooy sa lumm te ànd nañu juróom-ñaar fukki junni yoo xam ni yi man yàlla dina leen tabbal àjjana du ñu ànd ak xisaab du ñu ànd ak iqaab du ñu gis safara du ñu gis siraat du ñu gis leneen waaw daal di yebal Jibril ni ko tibbal ci ummatu Muhammad yi ñetti tibb yoo xam ne ñuy sànni li ma leen ci àjjana loolu mooy ramu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag nan nga Muhammad nan nga Muhammad te topp Muhammad
nan gëm Muhammad te topp Muhammad te xam ne lu dul Muhammad doo dara lu dul Muhammad doo dara ku topp ci Muhammad topp loo ca dara ku topp ci Muhammad topp loo ca dara moo di saaxibu liwaa'il hamd moo yore drapeau cant drapeau bi nga xam ne mooy tiim yonent yëpp Muhammad a ko yor kon nag nanu dimbali suñu bopp nanu dimbali suñu bopp ragal yàlla ànd ak yàlla gëm yonent bi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam lu nu ko yombal nag moo di nu bëggante noonu sa bopp suñu bopp jàppante ak bokk bu dee bokk deret yàlla ne rahim la tudd ne dafa sàkk turam tudde ko rahim moo di bokk yoo xam ne dañoo bokk deret mu ni rahim jooju képp ku ko dagg moom yàlla rëbb na la kon nag dagg bokk baaxut fontoog bokk baaxut xeeb sa mbokk baaxut ñaane sa mbokk baaxut réyloo ci sa kaw mbokk baaxut yal na yàlla dox suñu diggante loola yal na yàlla rafetal suñu bokk yal na yàlla rafetal suñu bokk dëkkandoo lu rëy la bu dee dëkkandoo deret rëy na lool am na ak yow li mot ñaari cër ba ñett cëru dëkkandoo ak cëru bokk bu dee dëkkandoo boo xam ne bii da nga ma mbokku leen dara am ngeen ñaar dëkkandoo lislaam ak dëkkandoo di ak dëkkandoo kon nag lu ci nekk boo ko rafetalee rek yàlla rafetal sa adduna rafetal sa àllaaxira yal na nu yàlla may xol bu ñu rafetalee suñuy bokk yal na nu yàlla may xol bu ñu rafetalee suñu bokk yàlla may nu xol bu ñu rafetalee suñuy dëkkandoo yàlla may nu jàmm yàlla defal nu sutura na ngeen wattandiku kiñaan na ngeen wattandiku ak rëy na ngeen wattandiku siisante na ngeen wattandiku boddante na ngeen wattandiku joxlante ginnaaw na ngeen wattandiku ak jiwante ak xasante xaste baaxul ku xasit rek mooy xase te loo xamal sa mbokk ci lu ñaaw nga di ko wax xamal na la loo xam ne lii bu la ko waxee rek nga tàbbi ci teen kon nag yal na nu yàlla suturaal yal na nu yàlla suturaal yàlla barkeel nu yàlla may nu jàmm yàlla leeral sunu xol yàlla defal nu jàmmi adduna ak jàmmi àllaaxira man day maa ngi ñaan yàlla sama xol bii day maa ngi ñaan yàlla yàlla na ci yàlla def rek lépp loo xam ne lii dëppoo naag loo xam ne lii di nga maam day yàq bokk wala day yàq diggante bi jullit ak morom ma yàlla na yàlla dox sama diggante bi te loolu mooy sama ñaanu guddi mooy sama ñaanu bëccëg mooy sama ndigal it kon nag yéen mbooloo mi jërëjëf yal na leen yàlla fay ni nu ko defee ren yal na nu ko ni defee déwén ni ko defee ren yal na nu ko ni defee déwén te rafetu fekkin nawet bi nu jublu yal na ko yàlla tawal taw bu barke yal na nu yàlla may nun ñëpp nu am gudd fan ba fekkee ko nun ñëpp yal na nu yàlla may di nga maam nun ñëpp nu ànd ak sunu gouvernement ak sunu président yàlla baaxal nu yàlla naatalal nu sunu réew yàlla def xol yi benn yàlla def xalaat yi benn ba benn loo xam ne lii day jaaxal waa Sénégal wala muy jaaxal jullit yi yàlla na ko yàlla sunu borom daal bi jaay Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam أو كسر الصراط من زاغ اللسان أو وقوف بغير وقت
عطف أو إدغام بغير مضغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان تكتب منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه موديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به بالسر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل بنار رسول الله مقل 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 رسول الله بنار رسول الله بنار رسول الله مقل from Japan walal ku dem bi ak fi mu tombel ci ni Yàlla ko xol ba yàgg mu jagleel ko